asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Corniche de la Strada waaw dama nekkoon di doxantu bëgg a defaale quelques vidéos rek pour expliquer yenn tableau yi léegi tableau bi ngeen jàkkaarloo nii mooy tableau altri pericoli maanaam xam naa dañoo amuloon tableau disponible ñu daal ko ci def boole kook li ci suuf nga xam ni day wax ni fii ndox daf fi faral di am mooy ci kanam tuuti boo doxee ci kanam à 150 mètres day mel ni da nga dugg ci kàmb googu nag ci hiver bi bu tawee yenn saa yi day taa ndox de fee am moo tax yow boo ko jubee gis tableau bi rek da nga war a teggi sa tànk def ndànk mooy lee ci kanam rek gis ngeen ni bindoo lee ci kanam gis ngeen ni bindoo léegi nag tableau bii nii bu ma jàddee danaa gis benn genre lu mel ni tunnel loo xam ni hauteur am maanaam ni mu kawee véhicule yi fiy jaar bu fekkee ëppal nañ 4,8 mètres maanaam seen guddaay seen taxawaay hauteur bi bu fekkee ëpp na 4 mètres 80 waruñ fee jaar ndax foofu day xat lool ci ñoom léegi gis nga maa ngi wàcc excellent ci fi tableau bu njëkk bi wax gis nga fi ni mu bindoo am na canalisation sax pour loo xam ne day évacuer ndox mi mais yenn saa yi ndox mi day bari ba nga xam ni balaa dem mën na fee taalu yàgg gis ngeen kii bi ni mu bindoo tamit taxawaay hauteur bi nekkul lu gudd lool moo tax li fiy jaar bu kawee lool rek mënu fee du fi xaj waaw moo tax ñu defal leen tableau boobu ne ci kanam. léegi lii tableau yooyu li muy wax comme pericolo la li muy wax mooy kon ku fi jaar bu njëkk bi ku fi jaar comme ndox du fi taa te xamul nu mel xamul ndax ndox am na fi wala amu fi na wàññi vitesse am def ndànk ñëw bu ndox amee mu ndox ndànk dugg ci génn bu fekkee daa ëpp mu dëpp. beneen bi nga xam ni divieto la di wax ni tableau véhicule yi nga xam ne seen hauteur ëpp na 4 mètres 80 ñoom buñ fi jaar gis nga fii ni mel dafa am limite am na foo xam ne fa la yem. léegi nag véhicule yi nga xam ne xam nañ seen bopp xam ne lañ sëf wala seen véhicule ëpp na ko bu ñëwee ba fii dañoo war a dëpp même bu waruñoo dugg ci tunnel bi ñu avancé. tableau bi ngeen jàkkaarloo nii xaw ma ndax leer na panneau di indicazione la ba pare diramazione la tamit da lay jox ay direction nee na bu fekkee da nga def tout droite yaa nga jëm ci strada provinciale 130 moom ngay jël bu fekkee da ngaa jàdd sa ndeyjoor sa droite direction Catanzaro la bu fekkee da ngaa jël sa càmmoñ direction Reggio Calabria la ok. tableau bi ñu gisoon léegi moom de préaviso la woon préaviso boo xam ne daan la ci kanam boo eggee ci incrocio bi fi nga war a jaar pour dem fi nga bëgg a dem léegi nag incrocio baa ngi nii egsi nañ ci gis nga ñaari tableau yi Catanzaro Taranto droite boo bëggee dem Reggio Calabria sa càmmoñ ngay jël. gis ngeen tableau bi day wax ni parking bi handicapé rek ñoo fi war a gaare képp ku dul handicapé waroo fee gaare mooy espace bu ndaw bi oto bi nag kii xaw ma borom mais nuroowut oto handicapé ndax étiquette bi mu war a taf ci kanam pour ñu xam ne ab handicapé ko moom tafu ko ci. ñaari tableau yi ngeen di gis nii bi ci kaw daare precedenza la maanaam ku ñëw ci incrocio bi bu fekkee oto ñëwul mën ngaa dem mais boo fekkee oto buy ñëw nag da nga war a taxaw comme ni ko oto bi defee kii ni mu defee noonu nga war a def ci suuf day wax ne ab rond point la waaw rond point bi mooy li ngeen di gis nii. tableau bi ngeen di seen ne mu nekk ci kanam attraversamento pedonale moom lay signifier moom lay indiquer gis ngeen ko ci suuf maanaam day sës ci attraversamento bi net waaw moom bu bleu bi nga xam ne bu bleu bi la day sës ci attraversamento bi. am na beneen nag boo xam ne tableau pericolo la moom à 150 mètres lay nekk mais moom foo koy gën a fekkee mooy ci strada extraurbana loo xam ne dafa génn dëkk bi ndax foofu da nga fay daw lu bari mais bu dee ci biir dëkk bi moom ñoom soxlawuñ tableau yooyu ndax déjà li ngay daw bariwul. tableau bi ngeen di gis ni divieto di fermata la fii waxuñ ku fi gaare mais ku fi taxaw la ñuy bañ taxaw ci boppam dañ ko fi bañ waaw gis ngeen divieto di sosta lasciare libero il passaggio divieto di sosta lasciare libero il passaggio ak vietato l'accesso proprietà privata képp ku dëkkul fii rek waroo fee dugg. tableau yi ngeen di gis nii tableau sens interdit la maanaam senso vietato
dañuy tere maanaam man direction bi ma jël nii man su ma yoroon oto waruma duggee fii ci mbedd mais gis nga oto bee di ñëw moom am na droit jaar fi ndax moom du sens interdit ci moom mais man mi jël beneen direction bi man waruma fay duggee ndax sens interdit la. gis nga ñaar tableau yi benn bi mooy tableau divieto di sosta dañuy bañ ku fi gaare mais gis nga ci suuf ñuy bind 0 ak 24 loolu mooy 24 heures sur 24 lu tax ñu def ko mooy dafa nekk ci biir dëkk bi. tableau divieto di sosta ci biir centro abitato boo ko gisee li muy wax mooy 8 heures ci suba ba 20 heures waroo fee gaare mais guddi gi 20 heures ba 8 heures ci suba mën nga fee gaare waaye nag comme fii dafa ne foo xam ne dafa pericoloso ci centro abitato bi moo tax ñu defal la ci suuf précision boobu di wax ni 24 heures sur 24 bu fi gaare waaw bu fi nekkuloon nag 24 heures sur 24 bu fi nekkuloon guddi gi mën nga fee gaare mais nag bu fi nekkee waroo fee gaare benn yoon waaw 24 heures sur 24 dañuy tere ku fi gaare. fee ci kanam bu ngeen xoolee da ngeen gis beneen divieto di sosta beneen gis ngeen ci wetu poste bi comme ci biir dëkk bi la nekk heure yi nii nga xam ni ci bëccëg lañ ne kenn waru fee gaare ku dul ab invalide maanaam handicapé boo xoolee tableau bi ci suuf loolu lañ def dessiné nañ ci suuf chaise handicapé yi waaye loolu bëccëg bi la concerné 8 heures ba 20 heures bu xase ba guddi nag 20 heures ci guddi ba 8 heures ci suba kum neex mën nga fee gaare man sax lu bari fi laay gaare man